jërëjëf mbokki réew mi mbokki internet yi seetaan MPROD TV yi mbokki tey kii ñu dalal kilifa la borom xam-xam la muy Serigne Souhaïbou Mané di sooseb Ahmadou Bamba muy jàmbaar di borom xam-xam di ko xamante ni ay maamam Casamance lañ dëkk waaye mbokk yi mu jàngee xam-xam fa nga xamante ni moom mooy Daaru Musi kii toog kilifa la borom xam-xam la te bu ngeen ñu toppee am na lu bëri loo xamante ni lëndëmoon na tey jii danañ ko leeral laata loolu dañu bàyyi sëriñ bi mu nuyoog askan wi ñu soog a xoos dugg ci dëgg-dëgg waxtaan wi sëñ Souhaïbou ñoo ngi lay bàyyi nga jaare ñi lay siifur. dëgg wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala wajal kalaami rashidan wa murshidan wa fikrati nawir wa qalbi arshida gannaaw sant yàlla julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñu ngi ndokkeel alamul islam yëpp rawatina xalifatul am li tarixatul muridiyya ak njabootu Cheikhul Khadim gépp ak Cheikh Sepp ak mboolem kilifa torox yi gërëmaat yàlla beneen yoon di sant yàlla ci victoire bi nga xam ne indi na mbégu xol yu bëri ci dëkk bi nga xam ne ku ne xam ne dëkk bi ni meloon ci ginnaaw ak fan yi politique yi yu mel noonu xawoon na am xol yi nu mel waaye gis nañ ne coupe bi mu ñëwee benn lu bëri nañu bëri ñoo xam ne réeroo woon nañ ginde konti ñoo xam ne doonoon nañ ay noon saafante ngir yàlla ak ndam li nga xam ne ndabal Sénégal la ñu ngi ciy santan yàlla beneen yoon di gërëm askanu Sénégal di gërëm ñëpp rek ci kàttanu yàlla. sëñ Souhaïbou tey waxtaan yi ci suuf si laa koy njëkkee dama ñëw fekk la nga teg suuf teg paaka nga ne ma suuf si nii ci bàmmeel la jóge sëñ bi suuf si laa bëgg a xam ci yan bàmmeel la jóge ak ñaata suuf la ak lan moo tax nga teg suuf si teg paaka bi de suuf si lu jafe la woon waaye alhamdulilah bi ma ko amee ak loo ci jublu. waaye ku leen ba dégg xam nga jamono ji moom dafa xaw a doy waar daanaka àdduna bi moom dafa yàqu léegi rawatina suñu dëkk yi nga xam ne dëkk Afrique yi la bu dee bitim réew ñu ci bëri ci doomi tubaab ak ñu mel noonu ñoom daanaka taluñ leen lu may liggéey waaye da ngay gis ku nekk doomu nit ku ñuul dafa am aada loo xam nañ ko aadawoo muy dem ci sëriñ diw am na nangam diw amu ko naa fexe ba diw naa ko gàllankoor wala diw mu nekk ci place am naa fexe gàllankoor ko ba ndombol tànk bi nga xam ne moom la yor dootu ko yor dégg nga wala ñu bokk nekk ci kër gi matane fi nga ne déedéet du fi amee naa ko gàllankoor yàq ko yóbbu ko ci sëriñ te jamono ji moom dafa yàqu ba nga xam ne imaan yombatul moo tax ala kulli ñu génne ko pour dimbale ko nit ñi damay wax toujours ne nit ñi nañu góorgóorlu ñàkk seen bopp ndax ndog dafa gaaw léegi te tey ndog yëpp li ci ëpp pexe la pexe doomu aadama nit ñi soxor nañ te seen dayo egg na foo xam ne rey léegi defuñ ko muy dara dégg nga moo tax ñu indi lii li ko tax a jox mooy képp koo xam ne bañ nga nit liggéey la wala nga bëgg am kaaraange boo xam ne képp ku la def dara da nga ciy teg sa bët ni ñu ciy tegee sa bët mooy ki la def dara bu fekkee nga sangoo lii dégg nga maam moom bu la defee dara dafay def mandarga ci cëmmam day neewi wala nga gis ci cërëm yi ci loxo mi wala ci tànk mi wala ci awram bi am lu ci génn dégg nga wala bët yi di xelli dégg nga fii ak ñëwul ci sa jëmm yow ne la man de maa la def nangam wala maa demoon ci sëriñ yóbbu la fa ne nangam dégg nga damaa bëgg nga baal màq mbir moom du dañ aywa ni ñu koy liggéeyee nag masalan comme suuf si fu mu toll nii mu ngi toll ci 70 suuf ngeen baal ma ci kaddu yi wax ji xaw naa rëy waaye secret moo mel noonu secret moom settali nu ne lay dëkkee 70 barab la ay bàmmeel yu bokkul yu uute suuf moo nekk nii fu ci nekk da nga ci cof balaa nga ci cof nag am na looy jàng dégg nga boole ko 70 puso ak 70 lañset doog ko booleeg saafara yi nag saafara si nag sa tur da ciy dem waaw dafa am ay lim yu ñuy bind bu ci nekk dañ ciy dugal sa tur nga sangoo ko déeru juróom-ñaari fan billaahi lazi laa ilaaha illaa huwa képp koo xam ne jox naa ko mu sangoo ko barke borom Tuubaa Mbàkke bu la nit defee dara di nga ci teg sa bët te da nga ma wane ma man kat sëñ bi sa lii nga ma jox lan la ma ndax kat ñi ma doon def ñëpp génn wàll yëpp feeñ nañ wala diw ak diw wala diw daf maa wane ma baal ma wala dama ko gis xam naa ne sama noonu la mu jékki am lu ko dal ci jëmm ji loolu laa ci wax. lii lu doy waar la lii lu yéemal mais sëñ bi dinaa dugg ak yow ci seet sëñ Souhaïbou da nga daan def ci seet lu doy waar loo xamante ni yaakaar naa nit ñi saa su nekk dañ daan ñëw ci kër gi seetal ma lan moo tax nit ñi bëgg seet ak seet ban njëriñ la am waaye seet tamit lan moo ciy résultat bu gaaw. waa seet ala kulli xam nga nit ki dafa jaaxle bëgg na ko tinki mu mel ni ku tawat ba dem hôpital xamul
feebar bi lan la docteur yi tamit balaa ñu am yaqin ne diw mi feebar sangama ko dal faaw ñu diagnostiqué la maanaam xool sa fii day metti sa nangam day lii sa lii day lii dégg nga ngay wax mu joxe ay sekkal ay tettal nga doog a mën a am ci loo sukkandiku nag mën a wax ne diw mi kat lii ak lii moo ko dal noonu la mel ci seet nag dañuy wax istixbaar ak istixaara istixbaar mooy sàkku yàlla xibaar la mooy comme tey ji nit ñi defee ramli nga xam ne duñ ko nekk di ko répété ndax yàgg nañ ko fi wax wane nañ ci ay tableau nit ñi xam nañ ci dégg nga jarul ñu jaarat moom bu nit ki ñëwee wala mu nekk à distance wala nee na man kat damaa jaaxle ci mbir sàngam bëgg ku ma ci dimbali wala bëgg ku ma xoolal ndax mbir mi dana yéwén wala du yéwén wala mbir mi daal dafa maa lënt wala sama poste bi bëgg naa ko jot waaye affaire dafa lëndam ci man xaw ma ndax danaa ci jot wala dama ci jot wala man daal damaa jaxasoo fan yi sama mbir yëpp dafa jaxasoo ma bëgg nga xoolal ma lan mooy saafara bi da nga gis seet bi dana xool bu xoolee dina gis parce que seet tout souvent dafay wane li passé ak li teew ak li bëgg a ñëw moom la lay xibaar bokkul ak istixaar bu dee istixaar da nga am benn mbir nga bëgg mu saafara wala nga jaaxle ci benn mbir nit ki defal la istixaar bu la defalee istixaar dafa am melawu gént boo xam ne na nga koy gént bu fekkee mën nga taawil gént ci la yàlla di am nu mu la koy wanee dégg nga gis ko soit dana la woon ay melokaan dégg nga moo xam ci jamaada yi mooy loo xam ne dafa am ruu mooy comme safar la maam ci kii comme tey jii par exemple nga gént ay mala wala yu mel noonu daal wala nga gént ay loo xam ne te talu sarax la ay guro wala nangam wala ndox dégg nga xam ne lu ci nekk boo ko gisee da nga xam lii lan lay wund ba mën koo taawil mën koo tekkil nit ki nga ne ko sa istixaar de xool naa ko lii ak lii la wax wala lii ak lii moo ci tettal bi defal sarax nangam ak nangam boo ko defee yàlla sottul ko dégg nga bu dee seet nag lu ne da koy génnee seet dana génne dee dégg nga dana génnee tawat démb rek ci mujj démb rek wallaahi wal kitaab bi toog naa fii seetal sama benn xarit bu nekk ci Amérique maam la ma ko wax am góor gu ma ko wax ne ko dafa tawat ku tawat ki mu ne ma dégg ku ma ko billaay ci guddi gi après gée yooyu ci la ma ne ma li ma wax dëgg la ndax benn kilifa sama kilifa ci sëriñam ci ku mu jébbalu moom lañ ko wax ne ko moo tawat te ku ko jege la ku sës ci moom la ku muy diisoon la nga xam ne kon seet doy na waar waaw da nga gis nit xamoo ko xamu la nga déggante ak moom téléphone xool seet bi war na ne la waajuram dee na moo xam waajuram bu góor wala bu jigéen mu wax la mandarga yi li mu faatoo nga wax ko te ki nga ko wax da lay leer da koy leer de kii li muy wax ni tandu ko ndax xamu ko waaw ala kulli yàlla yooyu yëpp seet da koy génnee. kon tamit war nañoo dugg ci lu am solo muy sunguf yi dama la fekk nga takk ay takk yu ndaw nga ne ma lii rek bu ma ci yemoon jox ko ay nit ñooñu jaratul seen dund ñuy ñaan wala ñuy def leneen bu ci njëkk mooy sunguf su xonq bi sunguf su xonq si lan lay dox. waaw ci sunguf su xonq si de ala kulli yàlla moom la ñuy wax gas yi. lu ndaw nga ci takk. waaw parce que lu taw moo tax ni ñu koy amee dafa bëriwul. parce que boo ko utee juróom-benn weer. rek nga am droit toog ba juróom-benn weer yi bu jeexee yeneen juróom-benn weer yi nga koy utaat. boo koy ut da ngay ut yax boo xam ne dañ ko rey ci dëj. yaa ngi dégg. yaxu mala bu ñu rey ci dëj. ak coton moom ngay jël jëndee ko garab yi nga xam ne moom la ñuy xas. boo ko jëndee nag am loo ko boo ko kii nu mu tudd weer ko ba mu wow nga dëbb ko ba mu mokk am loo ko kaasee. dégg nga moom bañ na ko ba nuñ ko téebee loxo. waaw moom boo koy tibb paaka bi ngay jël. nga tibb ko moom it képp koo xam ne da ngaa nekk ci barab ñu lay sonal. am ko la fa sonal wala nga dëkk ci kër mu leer na diw mi sa noonu la dégg nga boo ko defee sangoo ko moom dana la may jàmm wala mu abal la fa day jékki daw du xam lu koy dàq. waaw moom nga si loolu ko tax a jóg. dégg nga moom lu yéeme la bokk na ci tamit njëriñam li muy def tey ji boo nekkoon ci kër ñu sàcc fa boo ñëwoon xam marqué sàcc bi tànkam fu mu dëgg boo gisee mu leeral ni marqué sàcc bi la boo jëlee ci paaka bi tibb ci suuf si sungu si def ko ci marqué tànk bi balaa jant so dégg nga ñu ne la jàpp nañ sàcc bi dóor nañ ko mu génnee dara wala ñu koy bojj. waaw loolu da koy def. kon wàllum fay bor tamit sëñ bi yàlla am na lu mu la ci dénk. voilà kii naa leen fay bor moom yàlla dimbal nañu ci am nañ secret boo xam ne dañ koy def ci suufu dàll sa suufu dàll
képp koo xam ne daf la yoral bor boo ko defee nga def turu gi nga xam ne moo la yoral bor ci biir ñu def ko ci boo jubale ci moom boo fay dem danga ñu koy wax boo ñu ko waxee dafa am lu ñuy werd booy dem boo jàkkaar moo ne ko fayu moom mu fayu la wa illaa ñu defal la ko aatif ñu yónnee la ko aatif mooy diw sonal na bañ na laa fay bor man la xaaral ma yónnee la ko aatif aatif mooy dafa am tur yoo xam ne da nga koy werd boo ko werdee boole ci turam ak tur yaayam bu guddee du nelawut dama koy defee noo xam ne ñaane ko noo xam ne dama naan ko damay mel ni comme jëmmi gaynde moo ñëw di ko song yaa ngi dégg ma ne ko diw fayal alal diw bi wala ma koy finnaal ci biir gént dégg nga loolu yëpp course moo koy def waaw ñaari yoon yooyu dañ ko ci def waaw ci wàllu fay. ayca mbokk yi numéro téléphone Serigne Souhaïbou Mané Socé Ahmadou Bamba mi ngi noonu affiché ci suufu écran bi sëñ bi daa nga ma wax ne ma ñu bëri ñu ngi ngénte yàlla ak sama jëmm ji moo tax mooy secret kattan secret ngóora secret bi nga yore nga xamante ni sëy rek moo ko tax. waaw ala kulli yàlla wax dëgg yàlla dégg sant nañ yàlla ci côté boobu maa ngi giñaat ci yàlla nii képp koo xam ne maam jëflante niñ ci wàllu sëy moo xam da nga yomb moo xam da nga manqué ndox moo xam da nga manqué kattan moo xam sa ngóor bi dafa yorom dëgërut dégg nga wax ji bu ci ne ci yi ma wax ku ko ci amee boo ñëwee danaa la ci dimbali moo xam tamit koo xam ne dafa tële am doom mënta am doom dégg nga bu dee pour yokk kattan maam koo xam ne bëgg nga boo nekkee sa soxna mën ko mën gu jéggi dayoo te boo xëyee ne alhamdulilah rabbil alamin wala mu ne la yow mi kat loo naan maa ngi giñ ci yàlla boo ñëwee ci man bu ma la joxee li ma lay jox boo ko naanee bu amut yaa ngi dégg woo ma sama téléphone saagam nday ñëwal sama kër mu ngi nii Nord Foire terminus 34 ne ma da ngay nangam li nga ma waxoon dara amu ci sa butéel la ngi delloo ma sama xaalis man maa la wax lii. loolu lu leer la loolu lu yéeme la Serigne Souhaïbou Mané di kilifa goo xamante ni borom xam-xam la nee naa la Casamance dëkk mais Daaru Muxti la jàngee muy borom xam-xam boo xamante ni képp kuy murit baa nga dëkk tund Touba mbokk yi ba ci njaxate xuri ak njaxate baaba waaye ba ci njaxate gi nga xamante ne mooy ci mbaxam mbaakol xam nañ jëmm ji tund woowu ndax fu ne jaar na fa ci wàllum xam-xam ginnaaw ba nga ko doonee ci ay maam ndax bu ñu nee soose rek xam ne soose ku ñeme werd la bu ñu nee soose xam ne soose yi yàlla da leen dimbali ci wàllum xaatim jaaro bi am na ko sëriñ bu ne ma sëñ Souhaïbou boo toogatee ak moom na nga ko laaj jaaroom bi. waaw alhamdulilah bëri na dégg ñu bëri ñoo xam ne ba ci internet bi ñu ci bëri ñu may siiw ba ci samay clients yi ñu ci bëri léeg-léeg ñu woo ma ne ma sa jaaro bi ngay takk man ci laa bëgg man laa jaaro bi de wax dëgg yàlla njëriñ tax ñu takk ko ndax nit loo gis muy def ci jëmam rek njëriñ la ci gis man dama doon nit ko xam dafa am benn philosophe mu am lu ma gisul njëriñ rek du ma ko joxe lu ma gisul njëriñ du ma ko laal waaw lépp loo xam ne jarabu naa ko gisuma ci njëriñ rek doy na jaaro bi képp koo xam ne da ngaa bëgg tur maanaam bëgg fépp foo dem nga doon ko ràññeeku fépp foo dem nit bu jéemee ci yow du mën ci yow dara parce que dafa ànd ak kaaraange suuf ndax boo xoolee suuf gis nga ko nii. gis nga ko nii. lii xaatim la yëkkati. waaw xaatim la nii. dafa am xaatim bu nekk ci suuf. waaw dafa am xaatim bu nekk ci biir. lii mooy pour kaaraange bi lii mooy pour lu yëkkati sa tur loo xam ne foo dem da ngay doon nit ku ràññeeku. kon daal boo gës bu la. waaw ba pare alal it boo ko yoree du yàqu sa loxo xam nga am na ñoo xam ne seen loxo yi dafa bëtt. lu ñu yor day naaw mën nañu yor di liggéey 2 millions 10 millions 15 millions par bis waaye dañuy toog ne la mënu ma la xaalis fan la jaar wala la laa ci def dégg nga boo ko takkee yooyu da nga ci mucc te it foo dem billaahi wallaahi taala da ngay am tur foo dem da ngay ràññeeku da ngay doon nit ko xam da ngay fës ci kaw oora ciy nekk dégg nga jëfin bi nag xaw naa diis parce que buñ koy jox nit faaw ñu tuur deret xaru ñaari melo wala benn bu weex tàll dégg nga ak njëg moom lañ koy liggéey. kon lu am solo la lu jar a sàkku la sëñ bi gis naa ne combat tamit muy lamb am na mbër yu ma xamoon nga leen samp di leen ñaanal ba ñu dégg roi des arènes ñoom nag rusuñ koo wax fu ne parce que daan nañ fi bataay yi toog ne maa ngi sant bu baax sëñ Souhaïbou Mané ba tax na ci lii laay pëtax loo laaj la ci combat Modou Lo ak kii di Ama Baldé lamb jooju nan nga gis ne moom la lamb ji demee am na sëriñ su ne deret dara bëri am na sëriñ su ne lamb ji yu bëri histoire la lamb ji yu bëri coow lay doon am na sax ñu ne lamb ji est-ce que dana am. waaw lamb gi moom ala kulli àll bu amee moom coow dana am waaw lii coow moom dana am man nag samay wax toujours dama bëgg nit ñi di ko bàyyi xel ndax bëri na lu bëri loo xam ne fii laa ko waxee ci impro mi dama doon nit koo xam ne nag. xam gi ma xam suñu borom ak dimbali gi ma Sëñ Tuubaa dimbali ci jëmam ji
moo tax duñ def dara di ko bàkkoo ndax baraana yu bëri révélation yu bëri yoo xam ne fii lañ ko waxee te ba mu amee nekkuñ fi di bàkkoo ko bàkkuwaat dañ koo sant yàlla xam ne yàlla moom mooy maye te coobareem nu ko soob lay defee nu ko soob lay wane kum ko neexee dégg nga fu mu toll nii kii di Ama Baldé na def très attention ci Modou Lo. Ama Baldé xale la ndaw la man bu ma ko sañee digal dama koy wax ne ko encadrement nañ ko gën a ñaax mu gën a jël combat bi au sérieux dégg nga jox cër Modou ndaxte fii ma gis nii Modou da ko jekk trop ci gàllaaj te bu amul dëgër laay tuuti rek lu bëri mën naa yàqu ci moom te it mën na cee jëlee gàllankoor wala aw way maanaam masalan ñu dem ba ci bis ba ñu ne Ama Baldé moo def nangam wala ñoom kat ñu tuumaal leen daal ci dara waaw. sëñ bi en tant que doomu Casamance nan nga gisee doxalinu Salif Sadio xeex mi xeex ba jàpp ñenn ci otage 7 militaires yoo xamante ni ay soldaaru Sénégal la am na ñenn doomi Casamance yoo xamante ni dañuy ñaawlu loolu parce que dañ naan ñoom li ñuy def li Salif def ñoom santuñ ko yaakaar naa loolu tamit mbir la mu doy waar loo moo xamante ni képp koo xamante ni Sénégal la nga war nga ci àddu andi ci ay leeral. waaw ala kulli loolu moom kenn rafetlu ko waaye jàmm moom dafa gën lépp. waaw li am solo ba am solo daal mooy affaire rebelle yi ci Casamance du fi tey du fi gan du fi bees. yàgg na fi état chef d'état yi fi jot a jaar yëpp dox nañ ci ay jéego kilifa yi ñaan nañ ci. dégg nga ba jëmmi tey ni nga xamee ne Abdoulaye Wade keneen daan na ko def ak ñoom nga xam ne ci kaw maslaa la ak boo gisee ni muy waxee mu ngi naan maa ngi sàkku waa nangam ñëw ñu gisee kon xëy na am na lu mu bëgg wala nangam waaye nañ xam ne jàmbar yooyu ñu téye ay doomi réew mi lañ am nañ seen i waajur soxla nañ leen yitewoo nañ leen te it askan bi rek a leen tax di xeex dégg nga nañ ci dox tànku jàmm négocier ak moom ba fexee jot ñooñu ñu xoolaat nan la ñuy def ba lii jaaree fi jeex fi ba faw ndax Sénégal fu mu toll nii soxla wuñu ay liñ soxla mooy jàmm ndax dëkk yëpp dañoo naw di ñu roy ci yenn tàkk-tàkk yi ni mu néewee bu doonte bu fi amee lu néew la ndax am nañ fi ay kilifa yu baax yoo xam ne ay référence lañ ñu sukkandiku ci ñoom nga xam ne gannaaw yàlla ci ndimbalam ak màggam seen jëm yooyu moo tax lu bëri loo xam ne waroon na mën a xew ci dëkk bi yàlla ak seen jëmm la ko jaarale nga xam ne ci ñoom la ñuy xool ba buñ naroon def safaan wala ba ci ñoom ku jë politique yi sax muñ amee jafe-jafe bu kilifa yi àddoo da nga gis mu sedd na ci kilifa yi ñaan ñun ñëpp bokk ci ñaan yàlla jàmm am Casamance Sénégal mën a émerger doon dëkk boo xam ne bu ñuy naw lañ ci àdduna bi waaw loolu daal lañ ciy wax. sëñ bi dina la laaj ci mbirum nopp tamit maanaam boole ay nit moo xam góor ak jigéen ana yan xeetu secret moo gën a gaaw ci nopp. waaw ala kulli haal nopp moom man am naa ci loo xam ne sama waajur la ko jëlee jëlee ma ko ci kenn ku may sama waajur ci ndawal lañ koy def. ndawal bu ñor. moom ngay jël bëtt ko def ko sa awra bu dee góor bu dee jigéen fanaanoo ko boo xëyee nga dindi ko nga dëbb ko ba mokk ci gën boo paree nga eer ko. boo ko weeree ba mu nga dëbbaat ko ba mu doon sunguf ñu am saafara boo xam ne dañ la koy jox fekk nga boole ko moom def ko ci lu muy naan wala lu muy lekk amul kenn koo koy def te doo ko jàpp wala leneen loo xam ne dañ koy def si kar la waaye da nga koy suul fuy tooy taatu ndaa wala booru géej fa nga ko suul boo ko defee maam diggante boobu kenn mënut a tee ba kii doo ko jàpp am na nag nopp boo xam ne ci wàllu koo xam ne nga ngor moom bañ sëy bi tas am na loo xam ci guro lañ koy def bu fekkee ne yow da nga bëgg kii ngoro dem di ñaani ji am na loo xam ne ci guro lañ koy def jox la ko man ngaa toog fexe noonu naxee soxna si rek ba fexe yéeloo ko ci mel ni sa xel day tey ngay jël guro bi dama génne ko sa bopp man de sama xel day tey am parce que nit dina miinante ak jigéen miinante boo xam ne loo ko jox dana ko jël bu la surtout bu la bëggee kooku ngoro boobu mbindeef mënu koo tas wa illaa leneen loo xam ne bu fekkee da nga dem bay joxe war a gar bañ affaire ba yàqu am na loo xam ne tamit li nga gën a soxla moo xam portable la wala objet boo xam ne bëgg nga ko jox boo ñu ko joxee buñ ci am na loo xam buñ ko ci tuflee ngor googu du tas waaw. sëñ Sow bi lan ngay tàggatoo ak looy wax askan wi lay suivre ci MPROD TV. waaw maa ngi maye leen itam ndax jamono ji ndog dafa gaaw léegi te ñu bëri tey nañ leen ci kaso yi te yóbbuñ fa seen bopp
defuñ tamit lu leen fa tax a yóbbu lu leen fa tax a dugg ay gàllankoor wala ay tuuma wala ñu leen di jaay doole ci dëkk bi parce que looloo fi xew léegi dégg nga kenn xamul daal ci yu mel noonu fas waaw bu neeferee ba pare am na ay pepp dugub yu ciy nekk yi nga ciy gis muy feeñ képp ku ko jël juróom-ñaari pepp dugub def ko ci lekk koo xam ne dafa nekk ci kaso boo ko joxee du fa fanaan waaw loolu man maa ko joxee dimbalee ko jaam yàlla yi seytaane itam waaw ak rab sonal na jigéen ñi sonal na góor ñi sonal na leen trop waaw sonal na leen ba ñu bëri jigéen ñu bëri mënuñoo toog seen sëy dégg nga seytaane moo ko waral wala rab gu leen sonal ñu bëri mënuñoo am doom fekk loolu leen ko waral ñu bëri seen jëkkër yi jaaxal nañ ci ñoom fekk loolu ko waral lii ay sunguf la yoo xam ne pour seytaane képp koo xam ne seytaane da laa jàpp moo xam mu def la bopp bu metti wala ay gént dégg nga wala kuy daanu yaa ngi dégg wala ko xam dafay piqué crise dégg nga wala ngay fatt bu ma la ko joxee moo xam da nga fóon wala nga sangoo ko yaa ngi dégg seytaane dafay dañ ci yow waaw moo tax ñu def ci këriñ bi pour bañ seytaane am ci yool parce que sunguf am na sunguf yoo xam ne lu jëm ci wàllu seytaane nii boo ci defee këriñ seytaane du ci am yool ma fàttaliwaat sama téere tànk yi ba tey téere yi yàgg naa ko fee wax li tax ma koy waxaat njëriñam xam nga lu am njëriñ rek toujours di ko génnee di ko won jaamu yàlla yi dafa am solo li may waxaat encore rek jéggi nit ñi dañoo soxor jamono ji na nit ñi fagaru fàggandiku seen bopp ñàkk seen bopp aar seen bopp yàlla mooy amal dëgg la waaye lépp mu ngi amee ci kaw sabab yàlla saa buy amal day fekk sabab ay jiitu képp koo xam ne yaa ngi koy takk sa ñaari tànk yii barab boo ne képp ku la fay xeex dana ci bëgg génn mu tëkku foo demit mi def du la fa mënal dara maanaam boo nekkee ci barab di fa liggéey ku la doon noonu li ma benn waay waxoon keroog ci Amérique mu ne man daal sama benn xarit Gambie mu ne man daal sëñ bi damaa jaaxle ndax dafa am suñu chef bi fii adjoint chef bi man la gënoon a bañ fii mu ne ba depuis bi ma takkee affaire damay gis ne sama jëmm ji dafay diis ba pare benn jour dafa am lu mu wax ci man adressé ma ko am kum ko wax kooku eggee ma ko ne ma uyul de nee na nangam lu mu fa def daal nee na ma ñëw jubwaa ji di wax ak moom ne ko lu mu doon lu ma def mu ne ko non waxuma la de mu ne ma loolu lu ko waral ma ne ko affaire ma ne ko garab bi la ma ne ko lii la lii mooy li nga xam ne bugg yi xam nga ne amul benn rab bu koy lekk ci àll bi bu ko léppam poson la boo ko takkee noonu ngay mel ci biir nit ñi poson ngay doon ci biir nit ñi te ku ràññeeku ngay doon ci biir nit ñi ndax deru bugg yi ku ne xam ne day joxe bayre waaw. wasalaam. Aïcho dégg ngeen waxtaan am solo wi Serigne Souhaïbou Mané waxtaanee mu nekk waxtaan woo xamante ni lépp njariñ la waaye lépp ngëneel la mu ngi fii ci diwaanu Nord Foire arrêt 34 bi ku fi dikk rek foo laajtee ana kër Serigne bi jëru sax ngay wax Serigne Souhaïbou boo ne kër Serigne bi rek dañ la womat ànd la ba ci dëkkuwaay bi muy jàmbaar di borom xam-xam di ko gëm Sëñ Tuubaa waaye doyloo borom Daaru Muxti di ko xamante ni la ci ay maamam nekkoon ca loolee rek la nekk gëj ngeen koo gis gëj ngeen koo dégg nag waaye saa su nekk rek mi ngi ci seen soxla yi mi ngi ci seen njariñ yi ndax faj aajo jaam ñi rek moom moo ko yëkkati Serigne Souhaïbou Mané numéro téléphone am yi moo affiché noonu ci suuf écran bi képp ku ci woote rek di nga ko jot mbokk yi ñu doon topp duñu suivre ci MPROD TV yàlla na ngeen bëri jàmm ci darajey Muhammad Rasulullah